parce que maanaam man mun naa ne ay exemple lañ bëri nañ ay tournoi bëri nañ booy bëri ñu lay xool waaw ñun bu ñu xamee am nañ mel rek waaye jour combat bi noonu lay wax di wax ni man du ma juum quoi di jégalu ñëpp di woo samay supporter waaw maa ngi woo samay supporter di leen wax ne waaw man làmb mooy sama liggéey làmb laa am nañ ñëw si fair play saatuma kenn xeex saatuma kenn xuloo incha allah di nuyu tamit suñu président Père Malick bu baax waaw parce que même parce que borom baax la quoi waaw parce que bay départé daf ñu woo ku ne mu am lu la dégg dama tam loolu mënoon na su may fekk baaxam rek moo ko waral di nuyu sama père Aliou Ngay baax di profité tamit di nuyu Njawar maa ngi koy nuyu baax di ko ñaan yàlla ko yàlla defal jàmm di nuyu mami borom France di nuyu Alla Seck maa lay nuyu bu baax day sonn si man di nuyu Seba Ndiaye borom Poste Thiaroye macha allah sama grand la day sonn si man bu baax a baax Seba Ndiaye maa lay bëggee bu baax a baax di nuyu ñëpp élage ba bu waay ma kenn waaw di bëggee waa yëmbal tamit maa leen woo di leen wax ne waaw ñun Sénégalais yëpp ñoo ñu bëggee yëmbal am naa fa ay supporters moom amaa tam jàmm gën am na fa ay supporters waaw li wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay jaajëf waay ibilal micro Diop da waaw jëlal bi lis nu mu amee ay supporters yëmbal man noonu laa amee ay supporters jàmm gën man sama kër maam mi ngi biir jàmm gën man sama papa chaque dimanche mu ngi jàmm gën kon jàmm gën ak yëmbal mun nañu jàmm rek moo fi xaj waaw tey jii man samay supporters li ma leen di woo chaque jour man ku ma xam ma ci sensibiliser samay supporters si non à la violence parce que tey jii ku ci gaañu donte ñun dinañ ci def lu ñu mën de mais métit bi si yow lay gën a métti ak say mbokk macha allah dinañ ñëw dinañ def lu ñu war a def lépp mais à chaque fois rek nañuy dawal compréhension indi fair play bi xam nga di nuyu sama papa Amadia dafa war a ñëw le 25 décembre diggante Cité 205 ak Laye Priscili léegi yaa yor communication maa yor communication moom sama père la di ñaaral Cité 205 ndam boloo ndam xam nga sama papa Fallou Ndiaye tamit war na ñëw su ma jumul le 25 janvier diggante ñaxas ki ak Jine bu ndaw groupe waa Ndiaye production bi tamit ñu ngi leen nuyuwaale au passage di nuyuwaale sama papa Fallou Ndiaye léegi ñëpp maa leen di bëgg waat di leen ñaanal jàmm ginnaaw bi ngeen lancé message yi ba pare ci géew ba lañ jëm de ci biir géew ba yee ñaar wàcc leen yee ñaar wàcc leen non tey moom day neex Diop Dóor ak Liss Ndiago jàkkaarloo Père Thioune a ngi toog Père Thiam a ngi toog Ibulaay Kebe ngi toog sama mag kon Liss Ndiago Diop Dóor a ngi nii yaa ne woon boo leen dajee du yomb yow ne woon nga kii boo leen dajee du yomb waxal tàngul ñangul wala ko dégg na ko li Lamine kaay nii nga ni nee naa ko tàngoo ñangoo moom dégg na loolu alors ñu ngi wax pare guñu lu wax noonu am na si droit quoi yaa ngi dégg am na droit ne kii tàngul ñangul voilà science lañ nekk wax moo ci indi coosibul na wax mais jour combat bi dina xam ne am na bis lan moo tax bëggoo wax ak moom non du question bëgg a wax moom damaa xam ne man damaa toll si jëf quoi waaw fa ay wax yu bëri quoi kii bu bëgg la wax ak man dina wax ak man su bëgg la bëre ak man dina bëre ak man su bëgg la xeex ak man dina xeex ak man parce que dañ ñoo fay en route vers le 26. yow pare nga pour xeex ak moom laa xeex mu saf moom mi bu ko neexee ñu wut ñaari puna mu dugal nii mu dugal nii ko arrière perte nga. Liss waaw loolu moom mooy li may wax rek loolu si gëm-gëmum la bokk te mu la wax man damaa bëgg jàmbaar quoi. waaw li muy dénk Sénégalais yi maanaam loolu abar na nekk loo xam ne dafa dëgg si moom quoi. man duma wax lu dëggul si man lépp lu ma wax rek bu bis baa incha allah rek dama koy def puna bu la neexee nga indi puna ma indi puna bu génn perte nga. bu taxawee waa yëmbal nañ ko for si suuf. waa man dinañ ma for ak duñ ma for le 26 incha allahu rabbi dëggalal sa bopp bul arrière mètre nga xool ba xam waa càmmagoon du la jël si dañ lay sulli. waaw amul problème du la jël du la for dañ lay sulli. waaw yow waajal li ma lay daanee mooy métti. waajal bu baax dama ne la yow. waajal bu baax yow ak say mbokk. sawaay waaj jarta wax. voilà waaj jarta wax waaj sax moo ñu fii nii bu ñu waajaloon du ñëw fii. waaw man bu ma waajee benn war nga waaj mil. mi ko doon deux si fii moo saf suukar ko waa. mi ko def bu safee suukar bi nga saf xam naa banana la saf man sama ma suukar mais yow banana la saf. arbitre bi sifflé kuy dox dem. ma attaqué ko koñe ko gañe ko incha allah. kii moo di ñii duñ samay adversaire lam ma tërëdi. saa yi waroo woon ñëw kon da nga waroon toog sa kër bàyyi ma toog fi man kese ma wax. kii bu ma ko jàppee dinaa ko cof cof yu métti
booy cof da nga koy wax ginaar man booy du ma ginaar dégg nga boo amee sa ginaar sa gàlle tegal ko mu cof. maa ngi woo ñëpp di woo ngis. woote bi nag soo ba tey yaa ngi woote booy teel ngaa woote de. doo wax fi ba pare bala ngaa woote. dama seetlu bu ñu waxee ci xeex ak yow li nga def ci xeex yëpp bu ñu waxee ci xeex kii ñëw dox sa kaw ne day xeex ak yow Liss. waaw. ruq bu mu ne ma fekk ko fa ruq saako bu mu ne. ci xeex kattanu yàlla ak mbaaxam. waaw yàlla Modou man laa ma laay def du ma bëre kenn jéppi ma du ma bëre kenn jóob dootuma ko dagale tigge du ma bëre kenn saaga ma te mooy bëree xeex ndam yàllaa ko yor yàlla ma ko jox waaye kii dama ko arrièral virgule fu mu ne naa ko fekk bu soobee yàlla. waaw li wax noonu loolu. yàlla ko yàlla may mu dëggal loolu rek quoi. mu dëggal loolu. waaw laa ko yàlla may mu dëggal loolu. su dëggalee loolu xëy na moom dafa baax sax di wax. kii man saatu ko dara xam laa bëgg. arbitre siffle ba mu leer ba ne man am naa ndogal pour cof ko. xam nga instant bu ma cofee fii CNG ngi taxaw keneen ngi taxaw mais bu arbitre pare nga xam boobu am na ndogal pour cof ko. doo tàmbali am droit cof ko. waaw tàmbali cof. dinaa da ngay tàmbali cof. yaakaar ba pare. Liss CNG ngay wax ñu ngi fi da nga ma bëgg a cof maa ngi nii yaay nii yaa ngi may xool maa lay xool cofal nga xool. waaw da ngay ñam bu neexee nga dolli. yàlla baax na. barke alxuraan maa la mun billaahi boo bëree ma dal la soo xeexee ma duma la maa yow boo nangu woon bëre man boo naa la si limbi ba romb la. incha allah. leer laa lay wax d'après li ngeen di liggéey bi su combat bi ku yëpp doole. kii nii rek maa ko bu doole sax comme maa laa mujj. kii daa tegale Fatick. tegale Ñoojoor Fimela Kër Martin Laaña Diouroup Kabangoy Réew Tax Momboy Caacaw antu nangal bi lépp la tegle. waaw di woo sama def ndànk rek. di woo sama mbokk njaago yëpp di la wax ni ma ruu ma njàqu tout. waaw ji ma ci ma njàqu. waaw abuk na njàqu di ko fuur ma leen tout ma njàqu. waaw nañ ñaaral yi na mag watu na kolosaar bi. Modou ñàkk respect weesul nga taxaw sa nawle naa ko kolosaar ñàkk respect naan ko kolosaar ñàkk respect weesul ma dama la respecté du ma la wax lu ñaaw du ma la xas ki lu may laax déggu ko mu ne lu may laax déggu ko day laax da nga dégg njaago yow dégg naa njaago dégg ma njaago kii maa ko gën a yeewu gën koo muus gën ko xam kàllaama gën ko xam wax tax ko wax voilà man du ma kolosaaru kenn. donc yéen ñaar ñëpp kenn du ci kolosaar yëpp bu ñu meloon ni man. déedéet sant yàlla doo leen kolosaar yaa ngi dégg kenn mais du dama ci bëgg nga defaraat sa kii baax booy lu leer laa lay wax. léegi ma jaxase ak Sénégal. Modou maa wax sama mbokk ñàmbur yi surtout maa waa Ngéej Fall Louga. yëpp maa ngi leen woo bu baax a baax. dëggal ma fecc di leen woo di leen wax ni ñëw jàpp si bis bu baax a baax. xam nga lekk. les tàmbaleen bismillah fooy tàmbalee. Père Malick. fan ngay tàmbale. mais nga ko changé. sens si douze lay ne Liss man barki Mouhamad maa la gën a xotteeku. bu ma yëngatu woon léegi da ngay toog fee. maa la gën a xotteeku maa la bu doole maa la gën a ñeme. lamb la yàgguñu ay xotteeku foofu. lamb lañ seeg lamb lañ seeg bu la woo xotteeku. parce que li ngeen nekk laa nekkul de booy li ngeen nekk barki alxuraanu karim bu ma si àndaloon nga arrière. sëñ Fallou yàlla bu baax la gaa ngeen mën a fecc bu la xaar yéen ñaar fii wax la bul daw wax bi gaa taxaw nii. yéen ñaar looy daw. yéen ñaar ku loolu mën a def gaa taxaw nii daw. tëggal ko garaaw tëggal ko day daw war na yàlla day daw. loo dëgg ba fecc ko loo dëgg dama koy fecc. kaay leen nii non dañuy foo kaay leen ñu yeggali foo bi. ridu ngay kase mënoo ko kase kaay leen ñu yeggali foo bi. ngay kase mënoo ko kase. kaay leen ñu yeggali foo bi am. ridu bi mënoo ko kase boo ko dégg moo tax nga taw naa da ngay fecc li ngay fecc nga ko par booy. jël airport. boo xeexee ma duma la soo bëree ma daal maa dàq bëri 1000 fois. ñoo par acca macha allah am na solo Lamine. waaw ñu bàyyi leen ñu woote sa waay moom bañu ma ci dara andi bañu ma ci dara. dama bëggoon woote bi. dama bëggoon woote bi dafa teel may la ñu tuut. Papa Boy Djiné Malick Ngom nee na nga toog Malick Ngom président nee na nga toog. maa ngi woo Abdou Aziz Gueye bu baax si combat woote bi teel na Modou Mbaye woote bi teel na de dañ ko waxtaanee ba si kanam. kii indi tur muy woote. dama bëgg yaa ngi dégg. muy teel a woote de. dama bëgg. waaw maa ngi woo Abdou Aziz Gueye si combat parce que bi. il faut ngeen woote. di woo Casamance imam di woo Mami France di woo Willy face à Fass Mbao di woo Pape Gueye di woo Pape Gueye monsieur le maire fii monsieur le maire Fass Mbao di nuyu Cheikh Daaro Ndour borom Diouroup di nuyu Baye Djili kan Daaro Fall di nuyu Balla Thiaroye Azir di nuyu Cheikh Sarr DG di nuyu Cheikh Abdou Khader Souare di nuyu Aboubacar Sadekh Souare di nuyu Mafia Tàng Ñaab di nuyu booy ma àndal
di ñaanal Valdo yàlla ko yàlla may dem di nuyu waa jàmm nga si Kambaaw igri bi